bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. ñi ngi nuyu mbooloo mi yëpp di ndokkeel jullit yëpp ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi ci weeru koor gi nga xam ne ñu ngi ci jëm si ci ñaari fan yi di ñëw wala ñetti fan yi di ñëw te yàlla wax ci alquran ne kutiba aleykum siyaamu moom yàlla moo ñu sant pour ñuy woor kon ñi ngi ñaan moom yàlla moomu mu may ñi ñu egg ci koor gi ak jàmm may ñi ñu oor ko dundal ko mu nangul ñi ko itam te yóbbu weeru koor bi ba beneen at te bàyyil ñuy barkeem yépp mu nekk ak ñun te may ñi ñu nekk ci siraatul mustaqim ba ba ñuy dajeeg moom subhaanahu wa taala. di leen ndokkeel ci xew-xew bi nga xam ne ci lañ jëm muy xew-xew bu màgg ci Medina muy guddi sabaa shirin nga xam ne ku nekk xam na ni ko bàyyi fonke woon daan ko foglu ñi ci daan xatmu alquran bi mu ci daan def ay waxtaan yu am solo ku dellu ci kaset yi ak archive yi danga ko gis. mu amoon nag ci biir njabootam gi cheikh Mouhamad El Hadi cheikh Ibrahim Niass moom mi nga xam ne moom it jëloon na initiative guddi googu muy oo ay fóode jàngalekati alquran yi ak yenn wàllu yàlla ci ay mbokkam ak ci yeneen dëkkandoor yi ñi daje ci këram mu def ay teraanga ñi bokk guddi googu ñoom itam alquran yi ñu wàcce ñu ñaanal ci yàlla réew mi ñaanal ci yàlla itam Cheikh Ibrahim Niass mi nga xam ne njub gi ñu nekk nii moo ñu ci tàggat moo ñu ko bàyyee moo ñu sauvé itam ba munoon nañ nekk ci ak réer yàlla dimbali ñu ci loolu yëpp ci ay jàngaleem ci ay tegtalem ci ay doxalinam. Sëñ Hady nag am particularité boo xam ne yàlla may na ko lenn ci doomi bàyyi ñoom ñëpp ñu baax lañ waaye am na ci ñoo xam ne yàlla daf leen a def ñuy taalibe seen baay Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu te moom Sëñ Hady moomu ci la bokkoon taalibe la woon ku nekk xam na itte yim daan daj ci sauvegarder li nga xam ne moom la fi bàyyi ci ay baax ci ay jokk mbokk ci ay tasaare diine ji ci tasaare tariqa bi ci tasaare faydu bi ci dimbale bépp mbokk boo xam ne yaa ngi ci fitna te loolu am na ay yoon ñu teg ci suñu bët mu dimbale la ba nga génn ci coono yooyu. Sëñ Hady moomu nag xam nañ ko ci ay gàmm moo xam ci biir Medina wala ci biti Medina wala ci biir région Kaolack bi wala ci biir Sénégal yëpp jotaay yoo xam ne saxal na fa ay gàmm di ko def te gàmm ku ko wax mooy ne yaa ngi jàngalaat nit ñi yaa ngi yee nit ñi yaay ñi xamagut kan mooy yonent yàlla Muhammad ak lu tax yàlla yónni ko ci ñun ak lan la indi ci ñun ak lim indi ci ñun lan la ñuy jëriñ gàmm yooyu rek la lu tax yàlla yónni yonent bi yàlla moo ne woon dana yónni ay yonant yu bari ñii ci benn famille lañ leen yónni ñii ci benn dëkk ñii ci benn xeet ñii ci benn tund waaye nag mujjanteeli yonantam yooyu dana yónni koo xam ne ci lépp lum bind moom yàlla la ko yónni muy nit muy jinne muy rab muy mala muy xeer muy ngelaw muy lépp kooku mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. gàmmo buñ koy def pour jàngale génération bu bees bi yonantu boobu lu tax yàlla yónni ko ci ñun ak lan la indi li tax yàlla yónni ko ci ñun mooy pour sauver xeet bi sauver doomu aadama yi lan la ko jox mu indi ko mooy alquran lu nekk ci biir histoire yi ñi passé njëkk yonantu bi di ñëw mu ngi ci biir alquran histoire yi yonantu bi dund ak mbokkam yi ak éefar yi ak li ko waroon mu ngi ci biir alquran histoire u ëllëg itam ci koo xam ne jàpp nga ci yonantu bi gëm ko xam na li mu wax ne boo jàppee ci diine ji da nga ci àgg suba muy taxaw aljanna ci kanam yàlla loolu yëpp itam mu ngi ci biir
nu ñuy takkee sëy ngi ci biir, nu ñuy miraasee mu ngi ci biir, nu ñuy jullee mu ngi ci biir, nu ñuy sikkaree mu ngi ci biir, nu ñuy jéggalantee ci suñ biir parce que ay doomu aadama lañ, tooñ yi danay bëri ci suñ diggante. yooyu yëpp mu ngi ci biir alquran. kon loolu la yonent bi indi comme message bu jógee ci boromam bàyyee ñu ko. Cheikh Ibrahim nag fàkkoon tund bi pour rawale fi ay jàmm ñi nga xam ne bugg na leen a musal ci ay fitna, mooy fitnay àddina, parce que terrorisme du affaire militaire rek. terrorisme intellectuel am na. nit danay toog këram, kenn tàllalut paaka jublu ci moom, kenn tàllalut fetal jublu ci moom, mais intellectuellement dañ koy terroriser ci film yi muy seetaan, ci document yi muy jot, ci xibaar yi muy jot. yooyu yëpp ay genre la ci terrorisme. donc bàyyi nag fàkkoon fii pour rawale fi njaboot gi ak képp koo xam ne bugg ngaa raw ñi ñëw nekk fii jaxasoo ak moom. mu daan jàngale ba jógee fi ay doomam jël relais boobu ci ñoom, muy doom yu mag yi, parce que bi muy dem suñu genre bi ay xale lañ. mu am man lu ma remarqué particulièrement ci Sëriñ Hady mi nga xam ne ñëpp ay mbokkam lañ ci dëkk bi, mais am na ñoo xam ne guddi gu jot daan nañ toog ak moom ba 2 heures 3 heures ñi nuyanteeg moom dem tëddi. yàlla boole woon nañu ci ñun ñi. bi Baye jógee fii, jotaay bi nga xam ne suñ mag yi njëkk nañ ko def pour xool situation kër gi, dafa am proposition bu mu defoon moom Sëriñ Hady, man ci laa ko gën a jàppee, parce que daf ne woon am nañ ay rakk yu ndaw yoo xam xale lañ, mënaguñ dara, xamaguñ sax lu ñuy man. dama bëgg ñi séddoo leen ñun mag ñi, pour que ñi am place yu ñuy lekkee bu ñu buggee lekk bañ a xiif, bu ñu am place yu ñuy naanee bu ñu maree, et cetera et cetera. loolu lu rëy la. malgré jotutoon a am sax proposition bi, mais moom yàlla ubbiloon nañuy këram ba nga xam ne waxtu lekk daan nañ fa ñëw. daan dajeeg njabootam gi nekkoon foofu, Baye Jànqa, Keba Jaw et cetera, Jóob la ñi ak ñoom ñëpp, nga xam ne li muy añ wala li muy reer moom lay teg bokk kook ñëpp. ataaya ji muy naan ci ngay naan. kum yaakaar ne ci rakkam yaa ngi am soxla, même boo ko waxut, bu ñu waxtaanee ba nga jóg di dem ba ñëpp sori dana la oo, ndànk nga sëgg mu am lu mu yëkkati jox la ko. loolu nag nit ku baax moo koy def, parce que am na kenn ci juróom-ñaar yi yonent bi wax ne bés penc bu yàlla wàccee jant bi ba nga xam ne dafay tiim bopp nit ñi, yuur yi soppeeku ndox ndax tàngaay, nee na juróom-ñaar la yàlla di may ñi nekk ci ron ker bu kerogee. juróom-ñaar yooyu am na ci koo xam ne dañ ne dafay saraxe ci ndeyjooram te càmmooyam bi du yëg li ndeyjoor bi joxe. Cheikh Ibrahim expliqué na loolu mooy lan. mu ne mu ngi mel ni nit di jaay dara ne la lii muy jaay junne lay jar te yow xam nga ne 1000 francs lay jar, nga gëm mu fay ko mu dem yoonam. loolu ci genre boobu la nga xam ne saraxee nga ci ndeyjoor te càmmooñ bi yëgu ko. bëri na lu mu ko daan def moom. bëri na jaam yàlla lu mu daan dimbali ci guddi ak ci bëccëg, nit ñi daan nañ rànkëram ci wërsëg bi ko yàlla mayoon. mu bàyyi fi nag sunna boobu. yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ne man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyamati. sunna bu rafet képp ku ko saxal ci barab da nga am ci yiw bi, képp ku la roy ci sunna boobu itam yiw boobu mu ci am dana la fekk si yow itam ba bés penc. kon sunna si moo ko fi def, bàyyee ko fi njabootam, muy njaboot gu mag gi ak gu ndaw gi. njaboot gu mag gi mooy taalibe yi aju woon ci moom, njaboot gu ndaw gi mooy ñi nga xam ne mooy li ko yàlla may ci ay doom ak i soxna ak i yooyu yu ko wër. ñooñu ñëpp depuis mu nekk fi moom Sëriñ Hady dañ daan sonn ci guddi gi. mu xëy bàyyi ko fi nag, bàyyee fi njabootam gi, duñ def lu dul ñaanal leen yàlla ñoom xale yi, yàlla may leen tànk yooyu nga xam ne seen waajur doon na ko def ngir toppandoor papaam, ñoom itam ñi def ko ngir yàlla pour toppandoor seen maam, toppandoor seen pap. loolu rek la ñuy jëriñ fii.
am na kilifa gu mag fii ci dëkk bi dafa mos a toog benn waay bu am daraja ñëw gaare oto comme oto baay bi ne ko dama soxla sëriñ bi ah waa jooju jóg yàkkamti foog ne kii am na lu muy indil baay mu dem yóbbu ko fexe ba ubbi bunt bi mu dugal waa ji moom mu génn waa ji toog fa lu yàgg daal di génn bàyyi oo kilifa googu mu ñëw mu ne ko yóbbul gan gi sa kër ba ma oo leen ah moom it mu ne mu ñëw ak gan gi këram fu mu rombee xar am na xaalis u xamut mu avancé rayal ko ko gadaar yi rayal ko ko ba bés bàyyi yónni kedd ci ñi ko doon liggéeyal ci néegam ne leen dem leen oo diw ne ko mu ñëw moo gan gi mu ñëw bàyyi yëkkati ab malet jox ko ne ko maa ngi jéggalu fan yi nga fi def ndax danga fekkoon jamono xaw a mel nen ni bi delloo ci kër ga muy waaj nag pour dem bi mu ubbee saak bi mu oo njaatige bi ki ko yóbbu woon ci bàyyi ne ko lee kii li ñu ma doon wax ci moom gis naa lu ëppul ci moom sax waaw man di soxla bi ma indi woon daanaka jox na ma ko fukki yoon wax a wax defar bagaasam yi dugg ci otoom taal dem góor googu daal di jóg dox ak tànkam ñëw nekk baay bi mu ñëwee nuyu baay toog baay na ko lan la mu ne ko damay jéggalu ndax dama juum baay na ko lan la loo juum mu ne ko waa ji de ni mu ñëwee woon dama foogoon ne daf lay indil dala ñëwut pour sonal la mu ne bàyyi na bëreet ci lal bi jóg ah ne ko yow fii nga toll ci yàlla ba léegi yow ñun gannaaw julli yi ak farate ak naafile yi dañoo deseel yàlla dara lu dul liggéeyal ko ci jàmmam yi yow fii nga toll mu ne ma rusaat beneen rus guddi gu mel nii nag ci cadre boobu rek lay dugg liggéeyal yàlla ci jàmmam yi sëñaa di def na ko ba yàlla jëlee ko fi mu bàyyi fi njabootam gi ñu ngi ñaan yàlla mu assister leen taxaw leen ba lépp loo xam ne def nañ ko dañ xam ne ñii liñ def nii nit yi xam-xama ko def ki ko def itam ngir yàlla moo tax mu def ko ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñoom ñëpp famille bu mag bi ak bu ndaw bi yàlla gën leen a jàppale ci ñi jàppoo seen biir pour gën a mën a liggéeyal principe yooyu nga xam ne sañaadee ko fi bàyyi leen ko di ñaan yàlla itam yëngatu yooyu yëpp yàlla jotal yool bi Cheikh Ibrahim radiallahu anhu parce que ku xalaat 1929 bi muy fakk fii ak léegi wax dëgg yàlla bu dee nit nga war nga li ngay def yëpp nga di ko ñaanal te ñaan gi nga koy ñaanal it ci sa bopp lay dellu si ndax am na loo xam ne moom yàlla pareel na ko bu yàgg su ma daf ma nettali mu ne am na aj yaakaar naa 71 72 boobu mu ngi woon ci ñi àndoon ak Baay mu ne biñ toogee Musdalifa Baay di wirdu mu ñu toog ci gannaawam bi Baay demee ba pare ñu tàllal loxo yi di bugg a ñaan mu ne mu sob lu xaw a jege si ne ko bul fàtte njaboot gi bul fàtte xale yi mu ne Baay falewu ko sax Baay ñaan ñoom ñëpp ñu ne amin bañ pare Baay oo ko ne ko man ba ma amee fanweeri at laa gëj a ñaanal sama bopp li may ñaan yëpp ci njaboot gi la jëm ñaan googu kon yàlla na ko yàlla yokk yàlla na yàlla gën a aar Medina yàlla na yàlla aar njaboot gi ñàkk déggoo gi ak yenn mentalité yi nga xam ne mu ngi xew ci pays bi yàlla na ko yàlla jeexal fitna la nag parce que loo xam ne amutoon ci jamono Baay amut ci jamono Sëriñ Aliou amut ci jamono Alaaji Abdoulaye buñ demee ba muy tasaaroo ci jamono ji nit ku am xel war nga poser question lu tax lii amutoon ci ñetti jamono yële ak lu tax muy am léegi fi mu ne da ngay toog rek di dégg ay wax Baay ne nii Baay jox kii lii Baay def kii lii Baay def kii lii te ki koy wax sax bi mu xamee Baay yàggut parce que am na ñoo xam ne wax dëgg yàlla zahiriyan bi ñëwee askanu ci Baay yàggut te loolu xadis ana du nangu loolu
dama mos di dox ci biir dëkk bi dégg benn rajo xale baa ngi wax rek ci wax ci baay di wax ci baay ma ne gars yi ma àndatoon yéen continuer leen dinaa leen fekk ci daje bi ma dawal suma oto ñëw gaare xale bu yeewu la nag biñ gaaree wàcc ba mu xool ma daal ne ah arab yi nag ne nañ bu ndox amee kenn sañatut a tiim waaw comme sëñ bi agsi na kon dañ koy jox kàddu gi ma ne ko déedéet da nga ma bëgg nga wax dama laa bëgg a déglu mu jéem a bañ ma insister mu daal di nangu jël kàddu gi wax ci leneen ba mu jeex mu jox ma micro ma ne ko yi ngeen di def nii yëpp pour eete la ak pour jàngale waaye da leen moytu yenn yi parce que xadis anaana aw fënn anaana nanguwut li ngay wax yow nii bàyyi na ma nangam bàyyi na nangam te yow nga judd ci 80 nangam yi wax dëgg yàlla boo ko waxee ñii toog ak yow itam dana am koo xam ne dana xam ne li ngay wax du dëgg yow li nga mën a wax mooy dégg naa ci sama baay wala dégg naa ci suma nijaay mu ne dégg na ci Sëñ Aliou wala dégg na ci Alaaji Abdoulaye wala dégg na ci diw ba mu àgg ci baay waaye bu leen di xeeb toog rek naan ba ma bàyyi ne te wax dëgg yàlla zahir yéen bu yàggut nga ñëw kooko wax nag ci borom dara yu rëy yi ak kaale yi ñu mer parce que kenn nanguwut ku leen corriger te boo demee ci Jawaahir Rasaa'il bàyyi ngi corriger muqaddami Maam Alaaji Abdoulaye koo xam ne baayam la toppoon te ku nekk xam na bàyyi ni mu fonke woon baayam kon muqaddam yooyu it nañ xam ne ñoom ak njabooti baay gi yëpp njabooti baay lañ ku ci juum kenn ki war na la corriger yonent bi daf ne ad diinu nasiha diine du dara lu du conseillante ñu ne ko conseiller jëm ci kan mu ne conseiller ngir yàlla wala ngir yonent bi wala ngir niti ordinaire yi qiila liman ya rasulallah qaala lillahi wa li rasulihi wa li a'immati almuslimina wa li ammatihim li ma jaaxal nag mooy yenn muqaddam yi léegi ko ci jéem a corriger sax dafay pétard comme ku ñu laxas bomb ci sa kaw te pourtant mën ngaa jum parce que am na loo xam ne xamoo ko woon fekkut la fi boobu ñëwagoo nañ nangu corriger loolu te ñu wàññi yenn yi itam di ko wax ci bàyyi itam jaru ko parce que bàyyi yëfam yi weer tableau bii nga jàkkaarloog nii mu ngi ciy wax wa nahju sabili waadixun li man ihtada suma yoon wi leer na naññ ci ki bugg a jub waqad xaaba man yabgi wijaaji wa yatlubu képp ku ko bugg a dëngal nag wala ngay sàkkulu ko dëngal toroxtaande ñëwal na la pourtant lii bàyyi ko wax mu ngi ni dañ nangu loolu yàlla nañu yàlla dimbale ñun ñëpp yàlla nañ àgg ci koor gi comme ni ma ko waxee ci commencement bi yàlla may ñu kattan may ñu wërsëg guñ ko wooree ba nga xam ne danañ ko oor ni ko yonent bi waxee woon sallu kama raaytumuni usalli loolu lay wax itam ci yeneen farata yëpp suumu kama raaytumuni usuumu et cetera ci misaal kon yàlla nañu yàlla may ñu mën koo defee noonu di leen ndokkeel di ñaan yàlla mu may ñu fekkee at déwén di leen gërëm yéen itam ci seen taxawaay ci weti famille Serigne Hady moo xam famille bu mag bi la moo xam famille bu ndaw bi la di ñaan yàlla mu nangul ñëpp may ñëpp kattan bañ mën ko mottalil liggéey yi nga xam ne bëggoon na ko mottali ci tool yi baayam bi asalaamaaleykum wa rahmatullah